Abdou Salam Cissé démb réew mi ñu ngi lay nuyu di la ziar. Omar Nika ñi ngi lay fay. yaa ngi en direct démb réew mi Euh, actuellement ni lan moo xew Dingaraay. Omar Nika tey jii ci altine ji tolloog juróomi fan wala tolloog juróomi fan ci weeru mai atum 2025 Omar Nika musiba naaru laay musiba mbaba kumba moo xew fii ci surtout rek booy dugg Dingaraay benn bis boo xam ne nii mu ngi yebe woon Ziguinchor jëm Dakar mooy Sénégal dem dikk yi yeboon di waaw di dem Ziguinchor fekk am na góor goo xam ne mu ngi woon ci tali bi maanaam di jàdd mu ngi supporté woon benn doomam waaye doom ji maanaam ni muy defee demi tour ci tali bi doom ji fëgg na ko ci li bi ñu nangoo ci li doom ji wax ne ko bis baa ngi ñëw waaye góor gi mu ngi takk casque yi mu ngi soloon casque yi ni muy tourné noonu rek la bis bi ñëw yem ci ñoom bi mu dóor bi ko bis bi mbëkkee doom ji moom comme oto bi moto bi da doon tourné moom ci la cëppeelu def genre dal fële bopp bi am gaañu waaye kii di way juróom ñi koy wax góor gi ñang dëkk bi ñuy wax Kolma Joor ci xibaar yi ñi am ñi ne day sax mooy relever ndox moomee ci wàllu moo nekk ci wàllu forage bi góor gi moom dafa ñàkk bakkanam Omar Nika ci sur le coup dafa ñàkk bakkanam maanaam effect fan lay tollool si Dingaraay maanaam si croisement bu fekkee yaa ngi jógee Paoskoto di dugg Dingaraay am na benn station booy jot noonu fi tolloo foofee la am waaye Omar bi ko dóoree fi mu tëdd ñun bokk nañ ci ñi njëkk a yegg ak ñi ñu fa fekk góor gi mu ngi doon nooyi xam naa ne nag dóor bi dal na ci xibaar yi sax ñi fi nekk ñi ngi naan même bu sappoor ñëwoon it kii du neex a sauver ma ne leen waaye li ma gis mooy sapeur pompier xarañte gi ñu am fii ci département bu Nioro gis naa ne yokku leen jumtukaay yokku équipe bi it jot na ndax département bu Nioro dafa yaatu da ngeen di woo léeg-léeg fekk ñoom itam ñu am feneen fu ñu dem pour bëgg a ñëwaat fii yëfi du gaaw te xam nga fii moom boo bëggee sauver rek dañ na naan déedéet bàyyil ba ñu seen xam-xam màcc ci loolee ñëw yow itam li ngay defi pexe pour sauver ko jël ko jéem ko yeb ci oto yóbbu loolu ngay ami pexe waaye daal Omar di fàttali ne góor gi nga xam ne moo dëkk fii ci Kolma Joor ñu koy wax góor gi ñang ci xibaar bi ñuy jox la tudd jamono yi ñuy wax ak yow benn oto bu Sénégal dem dikk bu jógewoon Ziguinchor jëm Dakar mu fir góor gi ci Jakarta bu mu waroon ba ñàkk na bakkanam kon ñu ngi koy jaale waa département Nioro yëpp di ko jaale waa Kolma Joor waaw ñu ngi koy jaal amin yaa rabal alamin amin ñu fàttaliwaat autorité yi na leen département Nioro soxla nañu sàppoor soxla nañu ko yenn saa yi dañuy gis ne Kaolack la ñuy woote wàllu wala ñuy woote ci yenn dëkk yi wala sax ñuy dem ba Gambie bu dee ñi nga xam ne dañuy xaw a jege frontière bi waaw dañuy léeg-léeg ñuy woote Gambie ñu dëkkee fi mel ni Medina Sabax ak li ko wër mais daal di wax ne accident bu métti la góor gi atam toll na ci juróom-benn fukk ak lu teg lu juróom fukk jàpp juróom-benn fukk daal lay tolloog at yi ndeysaan muy lu métti lu daw yaram lu doy waar mu tolloo fii nag ci kaw gi xam nga jamono yi rek ci jamono tàngaay la waaye daal Omar ñi ngi lay wax ne xibaar bi loolu la fii ci Dingaraay mu nekk Abdou Salam Cissé fii ci Dingaraay ngir Dembi Réew mi daana jërëjëf Abdou Salam jërëjëf